asalaamaaleykum mbokk yi. histoire bi nag kenn ku ñu naan Moussa moo ko dund. Moussa nag nekkoon benn waaye boo xamante ni dafa bëggoon jigéen lool. jigéen bu mu gis ngay wodd rek mu jàpp ne waroon na mën a am si yow agsi. Moussa nag amoon na benn soxna su baaxoon ku ñu naan Ndey. Ndey nag amoon na moom ak njaboot moo taxoon ba li nga xam ne mooy ay déggoo ci bari mu ko daan mu leen ndaxte moom li ko yitteloon rek mooy ne ko Moussa di defal lu bëgg di ko toppaloo ak di toppaloo njabootam. ci noonu nag Moussa bi mu commencé ba xaw a yëg boppam maanaam commencé di am dara ci la tàmbali nag di indi gën jikko maanaam jigéen ju mu gis am ak yow contact takk la 2-3 mois xam li nga woddoo bàyyi la. benn bis nag am samedi Moussa xëy boo wàcc boori timis mu romb benn xale bu jigéen ci VDN bi mu gaari ci ay tànkam commencé di wax xale bu jigéen ci noonu Moussa di wax xale bu jigéen bi nag mbëggee dugg na ko ci xale bu jigéen bi ndaxte rafetaayam foofu takk wees toog bët yaa ngi weex tar waaye sourire bi nag Moussa moo koy gën a rey ci xale ci noonu la ko Moussa ne ko tegaa ñëw muy baale la comme que xaw nga mel na ne xaw nga yàgg fii te aussi daa mel na oto xaw na manqué tey waaye nag xale bu jigéen moom hésité wul ndax boobu sonn na foofu lool yàgg na fa aussi. ci noonu la Moussa di wax ak moom ci biir oto bi commencé di dugg ak moom ci yenn détails ba laaj ko fan nga jëm ndaw si ne ko man Dakar lay liggéey waaye tey damaa war a seet ci sama ay parents dëkk man nga ma wàcc fi nga xam te ni mooy ci garage bi ma jël fi oto ngir dem ci dëkk boobu. ci loolu nag yoon bi xaw na gaaw si lool ci Moussa ba li nga xam te ni bëgg na ko ci ndaw si amu ko mooy jëlagul numéro duggagul ak moom ci yenn détails boo wax ko li nga xam te ni mooy bëggee leen ci moom waaye ci loolu nag Moussa dafa bëgg jigéenam tax na mu ne ndaw si baal ma yóbbu la fi nga xam te ni mooy sa dëkk waaye dëkk bi nag sorewutoon nag Dakar lu bari waaye nag Moussa ak li muy mën a wër li xam Sénégal dëkk boobu mosu ko dégg turam mosu sa xam fu mu féete ci la ko ndaw si di waxee ñii ngay jaar fii ngay jaar fii ngay jaar fii ngay jaar ba mu àgg fi nga xam te ni mooy ci dëkk bi waaye mu àgg ci dëkk bi Moussa jaaxle na lool ndaxte li mu gis mosoo gis dëkk bu mel noonu dëkk bi ay guy moo ko wër ba mu daj kàpp waaye nag mi ngi lëndëm benn lëndëmaay boo xam te ni foo ko takk wees na ko ba pare aussi gisu benn nit buy dox foofu ci la wàcc ndaw si nag waaye tiitaange bu rëy la am Moussa àndal li mu tiit jàppul ne ndaw si ci nelu mi jàpp ne moom nit lay waxal ba léegi nit lay jàkkaarloo ci noonu la ko ndaw si joxe contact am Moussa tourné si noonu la Moussa tourné nag jëmale Dakar waaye nag Moussa ñuy tiit ndaxte fi nga xam ne ndaw si jaaral na ko ba dugal ko ci dëkk bi xamul fan la xamul mbedd yi dëkk bi lëndëm na benn lëndamaay boo xam te ni sonn na lool ci yoon bi ci noonu lay daw ba gis benn tali mu gis benn oto klaxonné ko mu taxaw mu laaj ko fi nga xam te ni mooy yoon bi mu tegtal ko ci la demee nag agsi ci këram ay 2 heures du matin waaye nag fekk na leen soxnaam si nelawagu ci la ko tànqalee ndox mu sangu jox ko reer mu may ko ndox mu naan laaj ko lan moo tax nga guddee Moussa nag na nga ko wax réellement li nga xam te ni moo xew ñu koy sànni waaye nag doo si taxul mu laaj ko ay question yu bari ci noonu la bàyyi noonu rek mu seet. depuis loolu nag Moussa mi ngi commencé diggante xale bu jigéen bi parfois ñu ànd dem ay resto wala ñu dem def benn sortie bu ndaw waaye loolu lépp nag Moussa musta teg tànkam ki nga xam te ni mooy kër xale bu jigéen bi. benn bés Moussa ànd ak ki nga xam te ni mooy xale bu jigéen bi nekk ak moom ci benn restaurant ki nga xam te ni mooy bàyyi moom doomam bu mag bi àndoon ak ay xaritam demoon foofu pour mere woon ko gis foofu papa ci loolu la meree daal di dem kër ga ànd ak mer gu rëy wax ko ki nga xam te ni mooy yaayam nettali ko lépp yaayam aussi xawoon na ci xam dara ndaxte papaam li nga xam te ni daan na ko teel a wàcceetu ko léegi ay 2 heures du matin lay dugg si kër gi 6 heures moo génn dund bi nga xam te ne amoon nañ ko muy vie de famille amatuñ ko dimanche bi nga xam ne da ko daan toog si kër gi parfois mu ànd ak xale yi ànd ak ñoom ci yenn milieu yi di fa dugg ci loolu nag la de na ko wooye waxtaan ak moom bi mu ko wooyee wax ko nettali ko lépp mu demee ne ko yaa ngi jëm si mag te aussi say xale am na loo xam ne rafetut ñu koy gis ci yow mën na leen influence ci noonu la Moussa xam ne li ko soxnaam si wax dëgg la mu ne ko bu fekkee ne da koo bëgg nga takk ko moo gën a rafet ndaxte mu mën a ñëw fii jàppale nag ndax
kër gi xaw na metti si man te aussi bor bi comme que amaguñu jànk boobu ba léegi mu mën di ma jàppale. ci noonu nag la Moussa décidé wax ki nga xamante ne mooy nijaayam pour mu dem ci kër xale bu jigéen bi ñaani ko waaye nag nijaayam bu demee ci kër gi jaaxle woon na loolu ndaxte ndaw si benn waaye rek la ko présenté ne ko mooy papaam gisut kenn ki nga xamante ne mooy yaayam wala keneen ci kër gi waaye teewul nag ñu def ci jàkka ji fa sëy. ci noonu dañ maye Moussa conseil un mois fi nga xamante ne fa la doon liggéeyee mu war a dem fi nga xamante ne mooy ci soxnaam si léegi bu dikkee tàggu soxnaam aussi soxnaam ne ko may naa la fa 15 jours pour nga toog foofu nekk ak sa soxna. ci noonu la Moussa décidé bàyyi fa doom jël taxi war a dem fi nga xamante ne mooy kër soxna si. Moussa nag mi ngi kontaan lool ci dem gi nga xamante ne war na ko dem foofu bi mu eggee ndaw si dalal ko waaye li mu koy dalal yëpp fi nga xam ne appartement bi ndaw si dëkk Moussa mos a xam foofu muy mel ne fu bees si moom mosul xam quartier boobu. bi mu duggee ma dalal ko mu yenn foofu ba guddi waxtaan def si njël bi nga xamante ne guddi jot na Moussa nag ci la commencé gis ay changement ci ndaw si commencé gis mel na karaw gi day gën a gudd waaye nag muy ànd ak xelam mu dal boobu ba léegi mu gis kanam gi di changé waaye nag Moussa fi mu gën a tiitee mooy bi mu gisee bëti ndaw si mel na day commencé di changé Moussa nag commencé di tiit di xalaat nan la war a def ba génn fii waaye nag mu ne su ma defee benn action boo xam ne comprendre na ma mën na maa rey. waaye si noonu la ndaw si génne ci néeg bi toog ab diir dugaat ne ko ma defaral la reer waaye nag Moussa booba terutoon ab reer tiit na lool. li mu doon xalaat mooy li may def ba génn ci kër gi ci la ne ko baax na xaaral ba si kanam. ndaw si mi ngi commencé di gën a soppeeku ba dem ba nga xamante ni kanam gi sax rutut kanam wi bi mu génnaatee mu ne kii bu ñëwaatee daf may rey naa daw. ci loolu nag la Moussa di yoote yoot ba génn ci bunt kër bi waaye nag bi mu laalee porte bi rek la ko ndaw si dégg xaw a dégg di génn waaye Moussa mi ngi daw moom wëri taxi boo xam ne mën na ko rawale foofu. ci noonu la dajeeg benn taxi rek dugg ci ne ko génn ma koñ bi waaye nag borom taxi maa ngi xaw naa jaaxal lool ndax lim duggee ak tiitaag gi mu àndal xaw na koo jaaxal lool. nes ko mu gis ndaw si topp si ginnaaw taxi bi di taalal loxo mu ne ko kii si ginnaaw daa mel ne yow lay taalal loxo mu ne ko demal bu ko xaar demal bu ko xaar. ci loolu nag la borom taximaan bi nag génn ak moom yóbbu ko ba si këram waaye nag bu mu eggee soxnaam jaaxle woon na lool ci état bi nga xam ne ak seen mi ngi ànd ak tiitaange bu rëy di appaat yu rëy. ci loolu ci la jaaree def histoire bi nag foofu la yem di histoire bu am solo ci bàyyiloo xel suñu mbokk góor yi rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jigéen boo ci dugg war nga koo xool war ngaa dem ci ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ñu xoolal la ko war ngaa nekk moom diir bu xaw a yàgg aussi war nga xam ay mbokkam avant nga ci dugg. beneen histoire bi ñu ci mën a jàngalee tamit mooy góor boo demee ba nga xam te ni am nga soxna soo xam te ni mu ñaan la bi nga amagul dara ba bi nga amee war nga am ngor tamit yow nga mën a nekk ak moom di ko bañ di wóor di dem si ñeneen. foofu la ñu yemale histoire bi di leen laaj seen xalaat ngeen defal ñu ko ci commentaire bi bu fekkee ne histoire yi mel ni neex na leen ngeen abonné ci chaîne bi ci ngeen partage vidéo bi jërë ngeen jëf.